waa gars yi manipulation yi ngeen gis ci réew mi ak attaques yi ñuy attaque Ousmane Sonko ngeen yaakaar ne kenn waru cee wax gis nañ ko ci département bu Mbour fee nga xam ne moom la ñuy woowee Cikki attaque ba nga xam ne def nañ ko fa kaka def du kenn ku dul benn responsable bu ñuy woowee Fatou Ndione dal ci kaw Ousmane Sonko topp ko moom ak ay nitam di ko yuuxul turu Adji Sarr mu nekk loo xam ne lu doy waar la ndax waa Pastef Ousmane Sonko ak i nitam daldi wuñ tontu ci kookee nga xam ne moom ak ay nitam ay provocation lañ doon def waaye nag Ousmane Sonko dafa dem continuer ab convoi wam ñoom ñu topp ci ginnaaw di def nag sudul noonu goo xam ne moo waral ay garde du corps am daal di réagir ñamu àndaloon ñëpp daal di réagir ba waral am ay gaañu yu bëri yoo xam ne am na ñeneen ñu ko fa am. loolee nag nekk na lu regrettable ñi nga xam ne ñoo faree ak président Macky Sall war nañoo dalal seen xel te tey def ndànk te xam ne kat Ousmane Sonko mënuñu koo tere def nemmeeku tuuram ak lu mënti xew ak luñ mën a def ak foo xam ne mën nañ faa dem wala manigance buñ mënti teg du tere projet bii dafay dem projet bii dafay continuer ndax Ousmane Sonko ñoom taxuñu koo jug Ousmane Sonko ñoom yitteelu leen li ko yitteel lenn dong la mooy comment faire pour jëlee fi Macky Sall ba noppi atum 2024 ñu jël nguurub Sénégal daal di remplacer Macky Sall xool nu ñuy def ba dëkk bi jafe-jafe yi fi am ñu daal di koy soppi. loolee mooy li nga xam ne mooy solution bi moom moo tax Ousmane Sonko di def ay nemmeeku tuuram di gis ay nitam di waxtaan ak ñoom ngir daal di mën a indi ay solution ci réew mi waaye nag nañ ko bàyyi nañ ko jàmmal ndax Ousmane Sonko talu leen lijjantewu leen seetul ci lu ñu nekk li mu tal mooy naka laay def ba jëlee fi Macky Sall waxtaan ak sénégalais yi ñu xam jafe-jafe yi réew mi fan la féete ak lan moo ko waral loolee nag mooy li nga xam ne moo waral ñu koy attaqué moom Ousmane Sonko waaye nag lii dafa ñaaw li nekk na loo xam ne rafetul benn yoon ndax ci réewum démocratie lañ nekk kenn ku ci nekk rek war nañ laa bàyyi la nga bëgg a def jëm ci sa wàllum politique nga def ko na nga ko sentir l'essentiel bu fekkente ne tegguwoo yoon rek war nañ laa mën a may jàmm Ousmane Sonko nag li waral may ñu ko jàmm lenn kese la mooy dafay déranger il dérange et ils veulent tout simplement l'éliminer waaye nag loolee yëpp du am ndax sénégalais yi dinañ ko jàppale taxawu ko de telle sorte que lépp loo xam ne rek moom yéene na ko Sénégal mu daal di koy réaliser te ba noppi itam jaay doole gi ci réew mi daal di fiy jeex ci réewum démocratie lañ nekkuñu ci dictature te lii yëpp nañ ko muñ rek waaye dafay jeex te Ousmane Sonko li nga xam ne mi ngi koy yéene pour Sénégal dina ko réaliser quelle que soit la situation il fera partie des candidats à l'élection présidentielle. mbokki internet yi safoo di ñu setaan abonné leen suñu chaîne saa su ne di ngeen am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.